teralal yeureumal fonkal soppal naxantel waaw te bari na góor gu mel ne man loo wax mu ne la may takk tubay maa fi kilifa mu dul man du keneen ñàngu lool gaaw a dóore lool gaaw a sàgga lool waaye am na certaines heures yoo xamante ni bu ñëwee liir mu ndaw ni la yàlla jox sax da koy fiireeg yaayam doon xale bu ndaw ndax teg nañ la loxo rek ñi jaay sa xel ndaw nekkatoo fa nañ delloo si waat xel yi muñalante te lii ñuy wax suñu bopp la ci jiital du waxu maam du waxu baay waxu rasulullahi la rasulullahi salaa sallam jële ko ci suñu borom nañ delloo si waat xel yi bu baax waaw ca dëkk-dëkk neexul ànd te yàlla tax jékki-jékki tàqali ko am te bépp parti boo ci toogal ne ko lu waral lu waral li mu ne la ah xaw ma wala indil la réponse yoo xamante ni amul bopp amul gen du farata du sunna gor gu ne daf ko war a moytandi te orof nee na ku yàgg ci teen bi baab fekk la ci waaye gis nga ma tey gisante nañu tey bëggante nañu tey labat nga ma tey takk nga ma tey na sama lépp sotti tey lu sotti jóg fi yàlla ci yàlla musal ñu delloo si waat xel yi bu baax ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ndax dama naan toujours waaw góor sonnaloon na nopp yi loo wax ñu ne waaw góor waaye waaw kumba moo fi jëlee waaw góor lépp lu mën a xew te taxawu leen participé wu leen loola dina soxe cër bu leen yàlla defal la sallallahu alayhi wa sallam ba ci baatam yu mujj di ay dénkaaneen bokk na ca góori xeet yi nañu yërëm te teral jigéen ñi bàyyi leen xel ak ndaw ñi kon yàlla leen yàlla doon lee defal jàmm ñi nekk ci néegu sëy yàlla leen fa yàlla doon lee saxal bonheur di teranga di yiwu di bëggeel di cofeel di nobeel di yokkute di am seen diggante seen borom kër yàlla dàqal leen seytaan yi dàqal leen bakkan te barkeel seen njaboot ñi amul borom kër yàlla leen yàlla jox ay tànneef ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy la nga xamante ni nag mooy doon matériel wala mooy doon arme yi nga xamante ni ci lañu mën a dimbandikoo ba mën a mucc ci yi ma wax mooy gën a jàpp ci suñu diine si la Serigne Pape Makhtar doon fàttalante ak ñun léegi mbokk yi lu baax yombul lu baax yombul te itam àdduna du kër àdduna du kër ku mu doon ci ñu fi ñun ñi fi toog di góor di jigéen bu la sa wayjur wu jigéen waxee li mu daj ci sa ëttu keppaaru wayjur wu góor da nga ko naan doo nit noo mën a muñe loolu mu la sa wayjur wu góor waxee li mu daj ci njaboot da nga ko naan noo mën a def loolu moo tax dama naan la bàyyi tey la moyen gën a bari xéewal yi dañuy tey la gën a bari mais la bàyyi mënoon réaliser seen jamono pourquoi ñun mënuñu ko mënuñu ko te li fi doon li fi nekk di barke di yiw liggéey yu mag ni la def ñun def ñu fi dara kon nañ jéem a delloo mbàtt ci daal yàlla yàlla dimbali yàlla yàlla dollee jëmbatal boppam ci biir sëy yi di fa def yiw di fa def déggoo di fa def bennoo ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee naa leen problème mënul ñàkk waaye bu problème ne salaamaaleykum rek nga ne naa seeti assistance sociale bi naa dem tribunal naa woo xaw ma nu ngeen koy waxee seen policier yi ak gardien civil yi dafa am lu ci gaaw lool te gënul bari na ñu ko def lu tuuti rek dem ba rëccu moo ciy mujj waaw njëkk bi àgg ci rëccu nag ñu gën a moytandiku rek ndaxte nag xam nañu duñu ay malaaka duñu ay yonent duñu yàlla ay nitu neex lañu waaye yàlla takkal nañu ku mu doon ci ñun càq boo xamante ni ci nga mën di niitoo di lumière mu di am xel te nit ki dafa war di soññi am xelam mën di ci xalaat xalaat yi jariñe xalaat yu yokk yàlla yàlla doon lee dimbali
mbokk yi ñu ngi leen di massaw ci xat-xat yi am actuellement ci adduna bi. Jafe-jafe ji bari na. Léeg-léeg nga gis nit ko toog at wala lu ko ëpp du am xëy du am ngoon. Te il faut nga fay impôt. Boo liggéeyul sa këyit du mën a am. Te boo amee këyit sans liggéey baaxul. Am liggéey bu baax te amuloo këyit mënul am. Lan mooy solution? Lii fi nekk muy crise du lu yàlla indi. Ay système la ñu tubaab yi tëral di capitaliste yi. Moom alal yi wane ni jafe-jafe ji dafa bari te nañu daan amee démb bi crise tuddoogul tey la seen am-am gën a am la seen am-am yi dafa triplé. Kon ñan ñoo ciy sonn ñun baaru lay. Lan moo ñu ciy génne en tant que ay musulman delluwaat jox yàlla suñu bopp nañu jël suñu cumbikaay dénk ko yàlla jël suñu wéeruwaay def ko muy yàlla. Yàlla ku mu tëjal sa cumbikaay ku la soggu daanu ko sàn ko soggu daa ko daan. Te itam wax naa ko ay mbokk démb mbokk yi crise bi léegi mu def 5 ans wala 4 ans de 2008 la woon. Ci Europe réew yi ci gën a sonn seen réew ci la bokk ainsi de suite nga tàmbali tudd ak yooyu ak Grèce foo dem fekk ko fa ndax 2008 ba léegi xëy ngeen nekki wu leen ndax yenn ngeen ak yi añu leen ndax diñe ngeen ndax fànne ngeen dépense yi leen war kan moo mën a yëkkati loxoom ne 2008 ba léegi yónnee ndetti wu ma añu ma reeru ma solo ma yónnee wu ma sama njaboot dara. Bu ñu nee crise ndax yàlla tax na yàlla téye wërsëg yi kan moo bind wërsëg yi kan mooy séddale Serigne Mokhtar dina koy wax nee na yàlla njàccaar la bu ko dénkoon nit dénk ko mel ne si rax ne ko wërsëg yaa ngi leen séddale Omar Ndao dina ma romb sax ma xool ko kaw suuf ne Omar daal tey du jot lu tax ma ni neexuma. Waaw góor gi fi doon waxtaane léegi ci dundam Bayane Lass da ba daan na wax ni jullit yi war gannaaw gëm yàlla war na wóoru yàlla ba xam ni wërsëgam bu ko yàlla bindoon ci jëwu ngay gis yi bi tamit kenn mënul tax ba du si jot. Kon jàmbat mënul ñàkk waaye mbokk yi yàlla li mu wax ñu ci alquran la in chakartum la azidannakum ci gàttal te mooy li ñu suñu yonent alayhi salaatu wassalaam wax jullit melokaanam mooy alhamdulillahi ala kulli xaal boo xëyee am santal alhamdulillah boo xëyee amuloo santal te bu ñu defee ne suñu wërsëg yi mi ngi aju ci war a xëy ak kont weer de ñu fay la wala ngay jaay kat lal sokki ku loo nga ni wooy fu ma jëm yëpp nga yàlla te yàlla kenn mënu ko yëpp sa bopp nga yëpp. Bu ñu defee ne itam suñuy teranga ci oro rek la aju donte la kenn ba ñun oro oro lu baax la waaye nit ki li mu bëgg kenn mënu ko ko defal ku dul subhanahu wa taala mi ko bind xam ko man ko kàttanal ko. Su ko defee kon li ñu wax man ak yéen ñëpp nañ jox yàlla suñu bopp inna allaha bin naasi la ra'uf rahim yàlla ku baax la yàlla ku bari yërmande la yàlla ku mën a jéggale ga moom rek kay jéggalaa kon bi yàlla yàlla du ku dul jeexal dara sa dara amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te li nga bind ci ay xéewal liñ ci gisul xamuñu ko ba tegoogu ci moo ëpp nopp déggagu ko loxol làmbagu ko ba dekk ko kon nañ delloos nañ dolle nañuy def fu ñu toll di sant yàlla yow jaaykat bi li ko Serigne Mokhtar di wax te diine sant la ko nga ànd ak sa ay moroomi mbokk di lal ci kaaja bi wala ci tefas gi di jaay wala fu soobu yàlla wala nga amee sa tendaay sa yeneen i nawle amee ko nga xëy benn bi sotti ko ñetti yoon beneen jaaykat ñëw bëgg a jënd ci yow war nga mën a am courage
war ndaw bi la jege te sokki koogu nga ni ko defal ci sama mbokk mi li nga bëgg am na ko ndax mu sokki ko. waaye déedéet ni ko def yëf yi séeréer lañ koy def. waaw ni ko Serigne Mukhtar di waxee soo foo jógee rek loo am yónnee Sénégal doo ko yónnee lay doo ko yónnee bàyyi mbana mane yi nga koy yónnee mooy sama classe bi ñu defaral la ndomb yoo xamante ni ku ne sawet du jar la yow Del Diaye di jar la rek waaw mas koo nekk nga doon yow munul yow lu keneen ndax loolu jullit dina ko def te ay jullit la ñu mëgg a doon bokk yi yàlla ni yàlla doon leen dimbali te dimbali leen lépp lu jafeñ mbokk yi yàlla na ko yàlla yombal lépp lu jafeñ yàlla na ko yàlla yombal képp ku am problème këyit yàlla na ko yàlla yéwénal moo xam sa këyit da ngay renouvelé moo xam da nga déposé di xaar moo xam da nga bëgg a déposé ci say formalité ba tagum lépp ci loxo yàlla la nekk yàlla na yàlla ñëw ak dimbalam yàlla na yàlla ñëw ak ñeewanteem yàlla na yàlla ñëw ak wattoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية ومصاحبة ألطافك الخفية في جميع تقلباتنا وحركاتنا في السر والعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظ ما خلقت وبارك فيما أعطيت ولا تهتك ما سترت ما لنا مراد. سبحان من أقام العبادة فيما أراد. ونسألك اللهم بمحض فضلك وجودك وكرمك بأن لا تجعل هذا اللقاء الأخوي آخر لقاء بيننا على وجه الحياة والصحة والسلامة والعافية. إنك ولي ذلك كله والقادر عليه وأنت على ما تشاء قدير وبالإجابة قدير بحرمتي وببركتي. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي الأمي الذي تنحل به العقد وتنفرد به الكرب وتقضى به الحوائج وتنار به الرائد وحسن الخواتم ويستصر غمام الوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Oh.